abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. café Touba Baxdaad café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma ku ko bëgg da ngay dem Boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaju benn ñaar ñett ñeent juróom ak mboolem banqaas yi ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis mu nekk ci kattanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saliou Sy da leen ko defal ñoo ngi àddoo fii ci institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique centre Cheikh Mouhamadoul Mourtada nekk Thiès cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 633 77 56 tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sangub sang yi sayyiduna muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te hadis bi mu jëme woon ko ci luy soññ jullit ñi ñu gën a yittewoo dunduk àllaaxira ci dunduk tey te it di doyloo lépp lu leen yàlla jox te ñu koy delloo suñu borom tabaraka wa taala itam nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax hadis bu am solo dafa wax ne ñaara ngi yoo xam ne ni doomu aadama da koo bañ lool te sib ko te ragal ko te moo ne day moo gën ci ab jullit de moom ñu ne ko ban ak ban mu ne doomu aadama dafa ragal dee lool te bañ ko te moo ne jullit bi nga xam ne tege na ci yoon dee moo gën ci moom muy wéy di dund ci dunduk fitna mooy lan mooy dunduk adduna gi ndax suñu borom tabaraka wa taala moo ne seen alal yeeg seen njaboot yi yëpp kat fitna la innama amwalukum wa awlaadukum fitna yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne doomu aadama itam dafa ragal ak ñàkk maanaam alal ju néew da koo ragal lool te bañ ko te moo ne alal ju néew moo gën ci jullit bi ndax bu ëllëgee buñ koy audité buñ koy xisaab mu yomb mbokk yi naka bu ñuy xisaab koo xam ne nii ay ñaar fukk ki téeméer ki ñaari téeméer la daan am nga xam ne dundam gépp mosu cee am ñaari junni wala juróomi junni yu bokk buum buñ koy xisaab xanaa xisaabam moo war a gën a gaaw te gën a yomb ñuy xisaab ab milliardaire koo xam ne nii ay milliards la amoon wala ay millions te it balaa kenn jéggi siraat lépp lu mas a jaar ci sab loxo moo xam 15 la moo xam tànk la moo xam centime danañ ko régler ci naka la duggee ci say yoxo ak num ca génnee kon kay néew alal wax dëgg yàlla booy seet ca foofa moo gën moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne isnataani yakrahuhuma ibnu aadam yakrahul mawta wal mawtu xayrun lil mu'mini min al fitna wa yakrahu xillatal maal wa xillatul maali aqallu lil xisaab te it dunduk àdduna moom fitna la te alxuraan it wax na ne wal fitnatu ashaddu min al qatl maanaam fitna moo gën a métti dee kon foofu rek mën nga fee déggee xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tax nit ñu baax ñi ñu yitte woo woon ñoom mbirum ëllëg gën a yittewoo mbirum ëllëg ci mbirum tey wax nañ ne sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu am na ku ñëw ci moom ne ko Mbàkke yàlla na nga fi yàgg mu ne ko ba ma ñaanal yàgg ñaanal ma àgg yàgg fi te àggoo amul benn njariñ nee nañ sëriñ Malick Bassine itam buñ masaan ñëw ne ko diw de ku baax a baax la te jub te tege ci siraatul mustaqim day wax ne yàlla na gaaw dee buñ ne ko waaw sëriñ bi ñu wax la nit ku baax yi ni amul lenn loo koy ñaanal lu dul dee mu ne waaw dama ko ñaanal mu gaaw dee balaa bon ndax àdduna dafa wóorut
buñ ne ko diw de ku jubadale te dëng moom daal ku sikk la ku doy waar la danaan yàlla na gudd fan waaye buñ ne ko waaw sëriñ bi ñu wax la ko tegewut ci yoon amul lenn loo koy ñaanal lu gudd fan mu ne waaw dama ko ñaanal mu gudd fan ndax mu jub balaa dee ndax deetu juboo ko daa wóorut. kon nag yooyu yëpp lañ ci mën a déggee moom mooy àgg rek am solo. ñu andi benn xisa boo xam ne nii dañ koy faral di nettalil nit koo xam ne nii am xelam dafa neexut muy ñi wooyee borom xel yu neexut yi ñu yor jàngoro yi xel maanaam dof ci gàttal ndax mu leer dañoo wax ne dof bi dafa dëkk ci dëkk bi waaye nag as këmb su woyof la am alalam jëpp ca la ko ëmb mi ngi dëkkit ci garab gi ci digg penc mi bu waxtu xewlu jotee mu wër ci kër yi ñu jox ko lu mu xewloo ba suur naan ba man di ñëwaat ngeewanoo as këmbam. benn bis nag dëkk bi na jëppet di tàkk mu daal di gàddu këmb sama am rek mu woyof lool mu daal di taxaw ci buntu dëkk ba nit ñi nag di kër yi ñii di yanu seeni lalak ñii seeni armoire di génne ngir bañ mu lakk ñii di gàddu seeni saako ñii di gàddu seeni gaal ak seeni walis mu taxaw rek di leen ree naa leen tey ngeen xam ne bari lee bon tey rek ngeen di xam ne bari le moo bon. kon nag loolu la nga ciy déggee moom mooy doomu aadama de bañ na lool dee waaye li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek képp ku jub te baax gaaw dee dem ci yërmande yàlla de moo gën waaye nag doomu aadama ragal na it ak ñàkk lool te ragal alal ju néew waaye loolu moo gën ndax bu ëllëgee buñ koy xisaab mu yomb. incha allah bu ëllëgee ñu andiwaat leneen lu niroog lii bu soobee suñu borom tabaraka wa taala di sant mbokk yi nga xam ne ni ñoo ngi jàppale waa daara Hikmatul Yawmi te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir di sant itam ñi bokk ci association bi ñi am carte membre it te weer wu ne ñu joxe seen dara te lépp jëm ci liggéey bi ndax moo tax ñu samp daara ji itam fii mu toll moo ko fi tolloo te ñoo ngi ñaan mu weesu ko te lépp dañ koy liggéeyalee sëriñ bi di ko liggéeyalee jullit ñi di ko liggéeyalee lislaam di ko liggéeyalee alquran yàlla nañ ci dajeek ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 633 77 56 wala nga envoyé message ci whatsapp bu numéro boobu yi bu soobee yàlla dees na la tontu ci lépp looy laaj. xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ca rajo waaw day sekki moo tax mën naa wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.